fekkul woon loolu mu wax sëñ bi tamit fekkul woon ku koy wax ab sëriñ waaye tamit nag li ko sëñ bi tontu tamit ab sëriñ daawu ko tontu ab taalibe waxin wi dëgg jëkk moo jëkk ajuddu min xaalihi nuura xaqin tandafi amaamahu zulumatul xalq sëriñ bi danaa fekk ci leeram leer dëgg nuura xaqin loolu moo jëkk doy waar nit ki taxaw nii nga ne ko leeru dëgg laay wër nuura xaqin jooju waaw koo xam ne kii daraam raxu ko lu dul leeru suñu borom rek laay wër te dafa àgg xam nga looloo jëkk te it sëriñ boobu liggéeyam mooy nit bon gi nit ñi bon ak yàqu gi nit ñi yàqu ak seen pas-pas ni mu yolome ku sa pas-pas yolom da ko war a yeewaat koo xamante ni ki dem nga ba sa doole jiix mënatoo àgg ci yàlla mu toñ la nga dem koo xamante ni ki doona woon dara mu raxas la ba nga sa teg la ci yoon bi boobu sëriñ laay wër ba noppi nag teg ci ful la joo xam ne lim ko wax tamit fekkul woon kenn du ko wax ab sëriñ su ma fekkul nag kenn ku yor melo yi ma wëri xabroom loolu tam fekkul woon nag ku koy wax nit waaw fekkul woon ku koy wax nit waaw léegi nag bi mu ñëwee nag sëñ Moussa Ka nettali na foog ma dagg ko ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol naay soq di rooti di wal boole liggéey di ko joxe dégg nga waaw maanaam ñëw fekk sëriñ bi fi mu ne nga ne bu kenn walati tey góor te kenn gënu laa doon góor te kenn gënu la ci kër gi nit ñi tiim alxuraan ji di jàng di firi ay téere ñenn ñi sax di góorgóorlu di taxani metti lu ne ñu di ko def yow nga ñëw ne na waa kër gi Bawol mu tàmbalee di wal njëlu kër sëñ bi di ko wal ci loxo di ko sox ba noppi yendu di liggéey déggoo sëñ Moussa Ka ne yendoo liggéey fanaane root loolu nag moo ko fi jëkk àndi loolu nag sëñ bi moom kuñ la mën a wax ne defal na lii sëñ bi wax nañ dëgg waaye yendoo liggéey fanaane root sëñ bi Cheikh Ibrahima ko jëkk a def góor guy rootal moroomu góoram di ko soxal di ko walal dégg nga te it nelaw ci boppam dañ daan yéemu ci yàlla ndax dana ko def dégg mu naa balaa ginaar ne korkoréet moo ko xewal daawul doxe maanaam jeex takk nag ci sëñ bi ba ñëw kër sëñ bi maanaam doo génn sax seeti nit doo dellu ci say bokk déggoo sëñ Tuubaa nee na yorofaal bi sëñ Tuubaa laajee ne menn xel mooy lan ñu ne ko menn xel de mooy ku yor benn bët mu ne déedéet loolu benn bët rek la menn xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu muy lenn te kenn laa ci xam muy yorofaal bi mu ñëwee tam mu daal di andi ab yar nit ñi def ak sëriñ booba ku la ne daaw ñu warmaal sëriñ xamul li muy wax warmaaliin wi la ñu xamul ak defiin wi te moom la ko yàlla sant mu war ko wan nit ñi waaye boo nee dafa fekku fi woon ñuy déedéet fekk na ko fi fekk na ñu fonk sëriñ waaye daye bi la ñu xamul ak nuñ koy defee loolu képp la ndax fekk nañ ay góor yàlla ci sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi waaye nag ni mu ko doon defee la ndax sëñ Adama Gueye daana ma jàll di andil sëñ bi te boobu Cheikh Ibrahima ñëwagul borom daaru maam Cerno Birahim li mu daj ci sëñ Tuubaa lu jiitu Cheikh Ibrahima di ñëw loolu kenn sikki sàkkaw ko kenn sikki sàkkawul ne mooma woon ba fa kenn nekkul waaw loolu moom kenn sikki sàkkaw ko lu ne dañ koy teg fu mu war a tege ba mu ñëwee nag moom mission wu wane wan nit ñëpp nan lañ koy defee la ndax tey jii maam Cerno Birahim ak maam Cheikh Anta suñu fekkoon nit ci sëñ Tuubaa kooku siggi di xool sëñ bi ne ko xàjji ñu ne ko ab sëriñ kenn du ko xoolee nii daal di bës ndodd li dañuy daal di ne ñoom dañ fay nekk rek di ay bokk woo nit ñi ba noppi di leen toroxal mission boobu ñoom mënuñu ko ñoo ko waroon a def wolof dafa gaaw ci loolu ay bokk yu daje lañ di nax nit ñi rek waaw lay ndeysaan dégg nga léegi nag moo tax Cheikh Ibrahima ñëwam am solo bi mu ñëwee nag ñoo xam ne as gor la ab jullit la borom xam-xam la am na kàttan mën naa am alal lu ne mën na ko am mu ñëw daal di dindi loolu yëpp teg fee nag daal di andi yar ak teggin andi liggéey wan nit ñi nu ñuy warmaale kilifa nu ñuy toogee ci kilifa ak li sëñ bi doon jàngale ci Nahjul Xadaa'il Haaji ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi sëñ Tuubaa taalifee Nahju ba noppi Cheikh Ibra daa agsi mu ne ko yaa ngi nii am
xanaa xamuloon ne nit ñi xamuñu ne alxuraan Cheikh Ibra liggéeyal na sëñ Tuubaa ba mu jox ko te bu ñuy lim alxuraan duñ ko ci boole sëñ bi maa ngi kaamil boo xam ne ñi xam kër Cheikh Ibra xam nañ la may wax tafsirul xuraan la mës nga ko dégg bu sëñ bi def boo ñëwee sama kër ma wan la ko sëñ Tuubaa ko tafsir waxuma la tafsir xam nga da ko daa tere nit ñi waaye moom def na ko jox ko Cheikh Ibra